Salam alaikum xaritiy ak internet yi wa delis mak tay ñu ngi ñu and fe wa une fraise tay ñu and leen ben smoothie bu neex gaaw té bari nutriments yu baax ci yeen a tay nak dañuy utiliser concombre ak nana ak citron defal leen ben smoothie bu neex awa ni ngeen ko gisé rek dañuy jël suñu concombre bi dag ko directement kenn du ko xolli waaw parce que bu ngeen xamé rek bo ngeen tamé du utiliser légumes di ngeen xamné aliments nutritifs yu bax yi nga xamné ñoy yok seen wér gu yaram ci xollit bi la né wa motax nak may faral di wax bu ngeen di jënd ay aliments bi ngeen di jënd légumes bu ngeen di jënd aliments yi nga xamné di ngeen di lek peau bi tamul len ci aliments yi ngeen xamné xam ngeen fuñ ko défaré amoy yi ñi bayé ci réew mi nga xamné engrais bi di ngeen xamné engrais biologique la du am pesticide du am dara lu len di gañ gis ngeen ni dañuy jël suñu xobu nana yi ñu witti ko mom lañuy mixer parce que branche dina saf mais da koy wéxal donc bu ngeen bëggé rek goowu nana bi génn sans mo dominer jus bi yépp da ngeen koy witt de jël feuille yi mom ngeen di utiliser ci sen jus awa gis ngeen ko rek hein mixer nañ suñu concombre ba paré ak suñu nana mi ngi ni def nañ ko ci bobu dañuy dindi fourit bi bam set pech nga xamné vous voyez gis ngeen jus bi ci souf mi ngi non di génn recette bi gawna neexna c'est bourré de nutriments gis ngeen suñu jus ba ngi dañ koy seg une deuxième fois li nga xamne mom dinañu lenn set na ben element top ci mi ngi ni nga xamne wa dañu am jus bi nga xamne dina neex na dina yomb na wa gis ngeen mi ngi ni suñu concombre bi ségg nañ ko ba paré am nañ ci 2 litres de jus wa légui rek pour soukal ko soukal bi bam saf ba neex dañ ci def 350 g de sucre mom lañ ko sucré ni buñ paré nak dok ci doli suñu citron légi gis ngeen dañuy doli suñu citron mi ngi ni suñu jus de citron dañu jël suñu citron naturel pressé ko mi ngi ni doli nañ ci 3 cuillères ku nekk nak ya xol man nga def comme ñom 3 lañu choisir yow ya xol lu la neex rek noko bëgg aromatiser man nga def 3 ou plus ou beaucoup moins sax yow ya xol lu saf rek wa
wa gis ngeen wala femme restaurateur du Sénégal sama yaay yu bax yi li lañ ñu andilon tay tam nañ duñu bëggal tam nañ duñu def lu neex wa reste rek sur cette chaîne chaîne bu bax bi chaîne bi leen di andal recette yu neex yi avec des produits locaux fi le délice magla ñu leen di jox rendez-vous ak à très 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 bientôt ak yeneen recette yu neex.